تسليما ربنا الفريد داخلا بيمنا سبور من سقل للخلق بقائسا ربي مالك الخليل والحبيب وغنى عني أحمده سبحانه وتعالى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم وصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دام الليل والنهار ابن آدم إلى كم تتحمل الذنوب والأوسار وإلى كم تعظم مولاك وهو مسبل عليك الأستار وإلى كم تتجاهر بالمعاصي ولم تخشى عذاب النار أما تستحي من الله الواحد الجبار أما تبكي على نفسك بدموع الإزار فانتبه قبل أن ينادي المنادي برحيل أما تبت إلى الله من الخال والخيل فافعل الخير بالجميل ولا تنسى الحساب على الكثير والخليل بين يدي الله الواحد القهار وكأن بك وقد نزعت منك الروح وصارت أخاربك تبكي عليك وتنوح عن ربك ونبيك الفضل بالكمال فإن كنت سعيدا بلغت الأمان وإن كنت شقيا صرت في أسوأ حال تحت مشيئة ذي الجلال إما إلى الجنة وإما إلى النار وفي الحديث عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن ناركم هذه جزء من 70 جزءا من نار جهنم ولولا أنها أطفئت بالماء مرتين ما انتفعت بها أو كما قال bismillahirrahmanirrahim kooku ñu fàttalante tuuti rek ci sunu diggante rek sunu borom ndax léegi dañoo wax ci arab bi ne yow doomu aadama bi fan ngay jëm ak bakkaar yi nga nekkee lu tax ngay nuur ci ak mooy rek foo toll doo du sax sa borom mi nga xam ne moo la bind lu tax doo toog ba mu yàgg nga fàttaliku sax ay ñaawteef yoo def nga jooy ngir tuubal sa borom yeewul ndax léegi tey ki nga xam ne mooy woote dina woote te balaa boobu nag ak tuub war naa am ci ay wax ak ay jëf dañ fexe def lu baax ndax ñu am ci yu rafet yi te bañ a fàtte xisaab ci lu bari ak lu néew ci bàkkaar yi nekk ci kanam sunu borom mi nga xam ne moo not ñépp te léeg-léeg kat mu mel ne dangay nekk ci barab boo xam ne ñi ngi waaj a rocci ruux gi wala suñ ko roccee ba noppi say jege ñaale di nekk foofu di jooy ak yuuxu te bàmmeel bi moom mi ngi nii jege ñu ubbi ko fas yéene la caa dugal amul daw amul rëcc te buñ fa demee ñaare malaka ña nga fa di laaj sa diggante ak sa borom nit ki ndax doon nga def lu baax wala leneen bu fekkee ne lu baax la moo ëpp kon lañ doon wut am nan ko bu dee leneen lay moom doy na war ala kulli xaal ca diggante sa borom ngay nekk rek
benn mu yóbbu fi ci ndeyjoor bi wala mu yóbbu ci càmmoñ ba yàlla musal waaye nag noonu taalibe yi ñoom Sëñ Tuubaa lañ yaakaar waaye biñ ko yaakaaree ba noppi nag nañuy jëf lim ñu digal dinañ ko dimbali moom ndax la mag ñi daan wax am na àjjanay gàcce moom dara jaru ko lii nag fàttali la rek bu ñuy def ngir bëgg ñëpp ju góorgóorluwaat ndax fan yi coow yi dafa bari ci yépp rek topp àdduna bi di wax rek politique yu kenn xamul nangam yooyu dafa amul solo li am solo mooy nit ku nekk na nga xool sa digganteeg sa borom te nga jaamu yàlla góorgóorlu ku ci ne boo lijjantee sa bopp yaakaar naa di nga lijjantiku ndax yoon yaa ngi fi yuñ mën a jaar ba mën a jëm fenn fu baax fa kon nañ ci góorgóorlu bu baax waaye wax ji dafa bari débat yi dafa bari Sénégal lool topp télé yi rajo yi wax rek foo toll temps bañ ci yàq sax wax dëgg yàlla war nañ ko mën a def leneen liggéey ko wala ñu seet nuñ def bu dul dara sax boo nekk sa kër boog def la nga war a def ndax la sëriñ bi waxoon Maam Mor Jaara moo ci nekk mas nañu toog waxtaan mu ne ko gëj nañoo gisee sëriñ bi ne ko gise ñàkk gise gi ci amul solo ndax xam naa ne bu ñu nekkoon man ak yow toog nii ci benn barab nii sax di ku ci nekk boo nekkee ci la la war duñ am sax jotug di wax kon loolu nañ ko jàngat bu baax a baax te góorgóorlu moytu débat yi wax yu bari ndax loolu day tàddeel nit rek rajo yi nit ñi def ngir seen bopp la ñoom seen njëriñul bopp la amuñ ci soxla nañ seet li nga xam moo ñu amal njëriñ ñu nekk ci loolu moo ëpp solo kon ñu tuubaat bu baax ci wax jeeg yëf yi rek waaye dañuy fàttalante rek ñaan suñu borom mu defal mu tawfeex bu baax يا